Moustapha Gueye laa tudd. mooy tur dëgg bi. nekk benn waay joo xamante ne biir parcelle fii ak diggante parcelle ak Mbour ci laa jàngee aar bi. balaa ñuy dem ci aar bi footballkat laa woon. doon football ci équipe nawetaan yi bon. def naa métier yu bëri def naa mécanicien waaw. def chauffeur camion. nekk nag benn waay boo xam moom. caméra yi ñoo may wax loo après caméra yi maa ngi ci beneen gaam ci jamono ñu toll nii. donc théâtre nekkul woon sama business nag doon na gis naa démb ci télé bi fan woon ko trop. ma doon ñaan yàlla fan laa ko mën a gisee pour wax ko dama la fan nii comme dama la bëgg rek nii. donc benn jour ñuy dox fii marché église bi tase ak moom. nag nekkul woon réeru tribunal. ci leneen lañ nekkoon di yëngatu pour def loolu. après si la waa ji ñëw mu ni am naa benn idée bu tribunal. bi mu ñëwee ci salle bi nii dafa ma xool rek ni ma yow laa bëgg nga defal ma rôle président bi. Bonjour chers téléspectateurs et chers auditeurs de la 221 TV tey nag ma ñëw ci beneen rubrique sama carrière ànd ci ak koo xam ne kenn dootu ko présenté ici au Sénégal nekk un emblème ku rëy lu ne la fi def reetaan loo na xale reetaan loo mag reetaan ñëpp ma koy bàyyi mu présenté wu Tonton Tafa. waaw asalaamaaleykum Ahmed maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga xamante ne ñooy seetaan 221 TV. di nuyu Sénégal gi yëpp. di sant yàlla julli ci yonent bi comme ni ñu koy waxee. sant kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima. di xaar question yi. tey moom xam naa ne yim booy disco gars yi di nga ko xamee tey boo disco bi la maye ñëw toog ànd koog man mooy noonu bon boo leen déggee sama carrière. c'est une émission boo xam ne on va passer ci carrière nit ki waxtaanee fi mu jaar-jaaram. luñ ci mën a yee jeunesse bi ñu yee leen ci luñ leen ci mën a leeral ndax ngeen gën koo xam moom parce que gars yi derrière l'écran rek lañ koy gis Tonton Tafa nii Tonton Tafa fee moo ngoog ak Layla gars yi mooy donc voilà ñu gën a dugg ci waxtaan bi. ñu waxtaanee kan mooy Tonton Tafa. qui est vraiment Tonton Tafa. kon sama première question mooy tey ji boo doon décrire monsieur Tafa yow sa personnalité. hors télé waxuma la ci biir télé moom ñëpp xam nañ yaay kan voilà tey ji loo ñu mën a apporter ci yow. waaw moom xam nga gars yi dañuy wax kii nu mu tudd Moustapha Gueye laa tudd. mooy tur dëgg bi. nekk benn waay joo xamante ne biir parcelle fii ak diggante parcelle ak Mbour ci laa jàngee aar bi. balaa ñuy dem ci aar bi footballkat laa woon. doon football ci équipe nawetaan yi bon. Tonton Tafa def naa métier yu bëri def naa mécanicien waaw. def chauffeur camion. nekk nag benn waay boo xam moom. caméra yi ñoo may wax loo après caméra yi maa ngi ci beneen gaam ci jamono ñu toll nii. mais nag ku terrible laa woon parce que lépp lu jeune di def naa ko. waaw lépp lu xale yu góor yi def daal def naa ko. waaw. mooy noonu comme boog lépp lu xale yu góor def na ko yéen a xam nag après loolu leen di xalaat ci kaw loolu. loolu daal la wax bon sama deuxième question moo koy introduire ñun ñëpp gis nañ la. wax dëgg neex yàlla ku mën li ngay def nga. bëggal nga fi nit reeloo na fi mag lu ne def na ko fi. moo ngoog donc amour boobu fan la jóge Tonton Tafa d'où vient cet amour pour le théâtre. waaw xam nga man nag théâtre bon dafa am sama benn xarit bu tuddoon Serigne Diouf. ñoo bokkoon koñ fa di Cambérène. donc théâtre nekkul woon sama business nag doon na gis naa démb ci télé bi fan woon ko trop. ma doon ñaan yàlla fan laa ko mën a gisee pour wax ko dama la fan nii comme dama la bëgg rek nii. donc benn jour ñuy dox fii marché église bi tase ak moom mu wax ma ni am na troupe ASC temps yu nawetaan yi équipe dañ lay exiger nga am troupe. mu nekkoon ASC jant bu nekk unité 10. léegi nag mu ni ma ñëw leen ngeen seetaan répétition yi ngeen xam naka la ñuy def. bon bi ma demee ci répétition yi man théâtre nekkul woon sama bagage. bi ma demee seetaan fecc sabar bi moo ma ëppaloon importance théâtre bi quoi parce que mu ngi noonu waaw. pàqar ñi bi fecc laa gënoon lool parce que fecc moom doon la bu ma yàlla may. moom laa dem nekk ci fecc bi ba mu yàgg. man ay yeneen gars yi tudd ñoom Daouda Diagne tëkkat sabar yi nekkoon Cambérène ay saak Cambérène nag ñeneen coxo ñu bëri. donc théâtre moom dama xëy benn jour ñu war a jouer la Demba Dia. Rock Mbalax. waaw biñ ko war a jouer démb bi nekk fi dem Casamance. dem si yàlla waa ASC bi war ko jouer ma ni mën naa rôle bi démb bi di def. gars yi ni ma jamono yooyu nag néew ma nii parce que boobu maa ngi am ay jaaro def ay rasta def ay dents blancs yu noonu. waaw yëfu jeunesse. waaw yëfu artiste bu ndaw. moo ngoog
ñu ne ma demal nga toog na le quoi. ma ni mën naa li démb di def. après si la mu waa ji wax ne après ñu essayé quoi bi ñu essayé après affaire bi xaw a jàll tuuti. ñu ne comme démb bi nekk fi bàyyi ñu jox la rôle bi nga jéem a sauver jour bi. ngi noonu après nag si laa jaar bi démb bi ñëwee ñu wax ko mu ni non loolu mënul nekk. seetaan ma ci théâtre bi après ci laa. jaar démb bi mel na waaw démb bi faal waaw. xoolal loolu maanaam kon faxastalu la. li ñu naan wokkatu bu dajeeg gestu. waaw mais wax dëgg neex yàlla c'est quelque chose d'émouvant loo xam ne wax dëgg jàngoo ko. da nga ko doon suivre de très loin. dem ci benn yoon rek toj ko. maanaam ci xëy na lu doon làqatu ci deret bi la. te ba ñu toj mais après nag jàng naa parce que démb bi moom du yor artiste bu mu jàngalul aar. mais nag slogan am moo doon dama lay def nit ba pare doog la def artiste. maanaam comme ñi ni yare xale ci biir kër yi noonu lañ doon yare. wax la fii nga war a jaar ak fii nga war a jaar pour bu yàlla defee nga dem ba nit ñi xam la. nga xam ban comportement nga war a yor. démb bi da daan dóore comme karawaas école nii. déedéet waay. da lay dóor démb bi moom bu la jàngalee. daan naa la ñëwal ci karawaas yi. non man moom su fekkoon simmeeku dagan na fii. mën naa wax li démb bi def ci artiste bu mos a yor. li mu ci def si lu metti ci man la ko njëkk man la ko def. démb bi dóor na ma démb bi xaañ na ma kaas démb bi dagg na sama mbagg bi nii. lu nekk lu metti démb bi def na ko pour ma nekk nit waaw. mais rëccuwuma ko quoi parce que ma ngi nii tey am na fu mu la yóbbu. waaw donc méttit boo gis rek ci kaw àdduna lépp loo yàgg songu lalu ko dem kaak ful la. jox ko li mu war. tôt ou tard peut-être dina meññ. tôt ou tard peut-être affaire yi dina mujjee baax mais enchaîner ak sama comment dirais-je troisième question. tonton Tafa ñu bari on va dire que bëgg nañ la. def nañ la seen biir xol te ñu bari jaar nañ ci sa loxo. beaucoup d'artistes. ci kaw loolu des fois am na ay événements yu am yu lay gën a remarqué. ci sa vie. tey ban événement moo la gën a marqué ci say côté yow élève maanaam boobu harmonie bi ngeen di sekk en tant que famille. parce que boo leen dajaloo famille ngeen foofu. da ngeen di waxtaan di kaftiré yaa ngi ko doon wax. démb bi benn figure paternelle la woon ci yéen. donc tey ji yàgg seeni élève ak ñi nga jot a jàngal yow. ban événement moo la ci gën a marqué. bon événement yi nga xamante nag si lañu tase ak ñi ma xam nga moom nit su fekkee am nañu jaar sa loxo. yàlla def jaar ñu sa loxo sa jàngaloo leen yàlla moo leen jàngal mais sa loxo la ñuy jaar. xam Sénégal maa jàngal nit dafa metti boo ko waxee. ko am na nit ki fi muy toll niveau am danaan wala gars yi dañuy toog di yàq der rek mais yooyu garaaw lu dëgg. mais ñu bëri xam naa ne jaar nañ sama loxo ba ci fecc bi ba ci leneen ak leneen. donc am ñoo xam nag nekkatuñ fi ñii ñu ngi Europe ñii nangam. donc mais instant bi daal milieu bi nga xamante ni ci ngay gis affaire bi am benn rythme bi mooy boo leen tasee ci festival yi nga gis ñi nga xamante ni gëj nga leen gis bu yàgg ñi nga xamante ni ci démb bi lañ jaaroon après jóge fa ngeen tase ci affaire boobu. événement yooyu day neex quoi parce que da ngeen di toog di fàttaliku démb lii la ma mos a def ginnaaw démb lii la ma def. waaw loolu. événement yooyu ci gën a marquant. voilà waaw événement mais tamit seen lañ la ci beaucoup ay yeneen théâtre yu bëree bëri. mais am na benn problème buy am à chaque fois Sénégal. ci affaire yi ñi nga xam ne ñoo yëngu dans le 7e art. est-ce que vivre. ci théâtre bi wala cinéma bi. est-ce que yomb na ici au Sénégal. waaw xam nga nag comme ni ma koy waxee man moom damaa xaw a doylu. man damay nekk nit boo xamante ni boo nekkee ci biir milieu bi li nga war a am nga war a am. donc dina am yoo xam ne da nga koy soxla nag. ci biir milieu bi pour yow li nga daj coono bi nga daj. nga gis nit koo xamante ni tey la ci dugg. mu toll ci benn niveau bi ci am ak yooyu boo gaawul doylu da nga naan kii fi mu toll war naa faa mën a toll. boo lijjantul fan la jëlee xaalis bi parce que nag fii dañuy wax Sénégal fii nii moom. yàlla moo lay dimbali rek nga dal ci benn coup affaire boo xamante ni dina la permettre tey nga am oto dina la permettre nga am leneen ak leneen. mais bon tey ji da ngay gis pour nga dem ci benn film buñ la fayee diggante bi ñu lay fayaat day fekk la nga yoroon mooy loolu. dem na yàgg waaw. ak nit ñi nga xamante ni ñoo lay solliciter seen i bagages ak yooyu mais sant yàlla la. parce que sant yàlla mooy di ne. nit ñi lay xam. ngay jëflante ak ñoom ci lu baax wala waxtaan bu baax ak yooyu rek loolu doy na quoi. mais côté xaalis moom soo bëggee toog tey nga nii am naa xaalis ci biir affaire bi dafay metti parce que du nekk xaalis booy dajale day ñëw dem leneen ñëw dem noonu la affaire bi doxe yàlla mën na laa suturaal nag nga am benn coup boo xam ne dina permettre li nga amoon envie rek kii def yàlla nga am loo ci commencé xaaraat leneen yàlla indi ko nga àggalee du dëgg yaa ngi wax léegi affaire u démb bi ak affaire yooyu quelle est la première théâtre bi nga xam ne moom nga njëkk a joué feeñ ci fës ci ba mu leer na ne maa ngi ci yoon wi. bon ñun nag
man démb bi mu may yor mañam laa doon joué Mañam. mañam ba pare démb daf ñu tere woon télé ak rajo parce que bon dañ ko doon joué ci école yi Sénégal école yëpp joué naa fi école ak démb bi ànd ak moom dem ci école yi joué ji ay spectacle ci loolu la nekkoon di joué ji yooyu programme yooyu la nekkoon mais bu nekkee télé moom Xaadim Mbay sama benn xarit moom mu njëkk a génne RTS jamonoy maam yaxi laalo yooyu noonu bu xale laa loolooy affaire bi mais li nga xamante ne fi nga xamante ne moom fa la ñëpp xam muy riiru tribunal fi la ñu góorgóorloo pour yàlla def ñu génn foofu noonu pour ñu xam ñu mais jamonoy démb moom mosuñu génn ci benn affaire boo xam télé la génn quoi parce que boobu ñoraguñu woon la ñu wax waaw matagu leen génn télé bis bu ngeen waree génn télé di ngeen génn donc après si la ñu riiru tribunal dab ñu génn ci la nit ñi commencé xam en parlant de riiru tribunal ñëpp gis nañ ni mu dee woon ci dëkk bi riiru tribunal ay tonton Fa condamné nga fi ku ne man marto gi daal ni ko doon dóore daal di ko ay moo ma jaaxal lu ne def nga ko fi mais naka la demee bi ngeen idée bi fan la jugee en fait parce que lu garaaw la waaw idée riiru tribunal nag nekkul woon riiru tribunal ci leneen lañ nekkoon di yëngatu pour def loolu après si la waa ji ñëw mu ni am naa benn idée bu tribunal bi mu ñëwee ci salle bi ni dama xool rek ni ma yow laa bëgg nga defal ma rôle président bi donc man mosuma dem ci tribunal xaw ma woon fu tribunal yi nekk bu ma déggee juge sax sama yaram day daw parce que xaw ma loolu donc buñ ma joxee rôle bi ni ma essayé après waa ji ni baax na ci laa continuer nag mais bon terewul dama doon dem YouTube ma xool yenn comme Sénégal fii seen jugement yi duñ ko filmer donc ma doon xool jugement tubaab bi naka lay demee donc ma am expérience ni fii ak fii boo fi jaaree nii mais comme comédie la ñuy def du ma jaar ci li ñuy jaar ma koy jéem a góorgóor rek indi samay bagage comédie nga ko moom boobu comédie waaw mais noonu la parce que bu ñu ko defuloon comique donc waa tribunal dinañu gis ni ñoom xëy na dañuy saboté dëgg la mais moo tax ñu def ko rôle bi nga xam ne rôle affaire système comique lañ ko dugal pour mën a yee Sénégalais parce que Sénégal fii boo bëggee yee nit ñi da ngay def loo xamante ne dañuy toog ni concentré wu di reetaan di gisaale ni yaa nga leen di yee mais Sénégalais boo caractère nii mënoo ko yedd non non dañoo dëgër bopp yee ëngas la lañ def ëngas le Sénégal donc ñoo ëngas le seen épisode riiru tribunal bi nga xam ne tonton Fa génn na parce que mënuñu wax que ne mu succès nit mën na ko prévoir non da ngay jékki-jékki rek mu data mu sa kaw daal di teew première fois bi nga génnee nit ñi di ko waxante xolo moom la comment ça s'est passé nan la woon yow noo jëlee loolu waaw moom laa la wax maanaam dafa am lu ñu jiitu man dafa am lu jiitu sama bopp bi avant succès di ñëw parce que démb bi am na lu ma defaloon sama bopp ba nga xamante ne bi succès bi ñëwee tam tonton Tafa bi ma nekkoon laa nekk ba léegi dara yëngalu ma waaw parce que waxoon na ma loolu xam nga tey bu nekkee groupe ngeen nekk par exemple plus de 30 personnes ñu am ñaari nit yuñ ci cité ni yow di nga tekki ci aar bi mais yow di nga am xaalis waaw démb bi daf ni moon yow aar bi ñi ma yor yëpp yaa ci yow lañ ciy dégg kenn du ci dégg keneen mu ni sama beneen jigéen bu tudd ji Astou Sare maa ngi koy nuyu de passage nga xamante ni moom mii noonu moom la ñu waxoon yow moom yaa fi ëpp xaalis te noonu la demee donc ñun bi succès ñëwee dañoo xam ni rek li ñu waxoon la ñu jàpp ni succès coow lu bëri la rek mais taxul nit ki war a changer jukko sa jukko du succès bi li ngay def ci télé bi mooy star bi mais yow doo star bi doo star bi moo tax maanaam personnage la ñu bari xamuñ ko po bi ngay jël personnage la kese te personnage moom mën nañu wax que ne boo jëlee po bi lu yàgg te ba ñoo cee génn amaana peut-être mën na bouleverser lu bari yow ci biti sa digganteeg Sénégal moom léegi da ngay gis ko génn ci benn série boo ko doon woo téléphone mu lay jël boo ko wooyee léegi du la jël te yow génn nga ci téeméeri série ak fanweer yi nga génn tey bu ko buñ ko doon xool ni di la ko fay benn téeméer yow di nga ci jënd ay étage yu bëri mais nga gis koo xam benn série la génn benn boo ko wooyee téléphone nga xamoon ko du la jël sax parce que xamuñu li ñuy def lan la quoi xamuñu ni Sénégalais bi lay seetaan wala ki lay seetaan nekk bitim réew kooku moom mooy laas kookoy star kooku war a jox respect parce que star moom caméra yi ñooy star rek réalisateur yi artistes yi moom artiste la rek bu defee ba yàlla génne ko mu am succès bi da ko war a teg ci suufu tànkam pas mu yenu ko parce que Merson moom mosa wax loolu mu ni succès boo demee ba am ko na nga yenu na la succès bi yenu mais bul ko yenu parce que boo yenoo succès bi rek da ngay am problème mais bu la succès bi yenoo doo ko yëg waaw te man moom succès bi dama ko kii yenuma ko sax dama ko fubal xoolal yëguma ko football bi laay dooree daal di delluwaat tonton Tafa ci biir introduction nee nañu joueur la woon oui joueur xam nga déjà man je me suis dit que juge bi footballeur la woon avant di nekk juge kon moom dóor marto bi muy dóor table yàgg na dóor tànk yi ci bal football kat laa woon de boogal tonton Tafa nan nga nekkee woon footballeur ci yan club nga mës a ne ndax tonton Tafa ngi doon toj nag surtout
waaw bon donc comme club nawetaan yi rek football naa Cambérène football Rakkaaju après ma dem Ndar football fa cadet bi ma waree nag góorgóorlu pour jàll ay senior ak yooyu laa dugg ci laa jàdd koñ waaw mais nag ailier laa woon bu saf-saf boo xamante ni moom bu ma footballee ailier wala latéral gaw ma nga jàll parce que dama moon ay affaire saay-saay yu may def ci biir football waaw code yaa ngi fi ba léegi de wala yenn saa yi ma war la marqué carte sa fii nii du ci ñàkk ak yeneen affaire wax xamoon naa ne du ci ñàkk daal koy kobosu li xale yi gars yi naan kobosu bilaay mooy noonu donc bon tey jii ndax ku ci nekk rek xam nañ ne lépp looy dugg ci àdduna des fois moment de stress dina dugg si di nga toog ba benn instant posé waat sa question bopp ndax tonton Tafa mës naa toog benn bés ne non est-ce que du ma bàyyi te bu fekkee wax na loolu lan moo tax itam lan moo ko redonné waat envie ak ne man damay continuer damay góorgóorlu ba mu jeex li ngay wax nii tey jii rek tey jii nii fi ma toog nii sama xel mu ngi est-ce que du ma bàyyi lii fi ma toog nii di wax ak yow nii waaw parce que xam nga rek nit dalay wóolu jox la xaalisam pour nga defal ko benn affaire pour nga tourneel ko film mu am confiance ci yow pour yeneen yi ñëw mu mën la ko jox mu nekk tey sama loo xamante ni sama première production la ma nit jox pour tabaski bi ma tourné ko ak sama benn xarit Yankuba tourné ko ba pare am ku téye affaire yi matériel bi ak téye épisode yeeg yëpp fay téléphone am léegi nit kooku nga xamante ni moom nga liggéeyal moom bu amee tuuti deuxième sens dafay wax ni sama xaalis bi waaye da koo lekk tourné lu ma dëgg la du dëgg te kii téye affaire bi moom mi ngi téye affaire bi toog nekk ci leesam yow yaa ngi ci ay problème bu baax du dëgg gendarmerie laa jóge nii plainte ko pour mu indi disque dur bi rek ñu dem jox waa ki nga xamante ni moom moo ñu óolu woon jox ñu liggéeyam pour ñu liggéeyal ko après mooy loolu waaw parce que depuis le 24 ba léegi yàgg na nga léegi ay nit nga fay ay artistes ñu ne la xaalis nga fay ay artistes yu jógee Thiès ñëw nga dajale def li nga war a def benn nit téye affaire bi tey rek déggoo tey jii nii su ma yeewoo laa wax man est-ce que du ma bàyyi aar bi nii parce que affaire yooyu da ci bëri quoi affaire yi da ci bëri xam nga lu tax parce que tey nit da lay woo ci benn projet nii mu woo la ne la Tafa am naa benn projet ba ngeen wax ba juboo nga xëy suba mu ni bàyyi na ko parce que du bàyyiwu ko mais am na ku fa jaar am yoo xamante ne fii milieu bi dafa nekk milieu bu xaw a garaaw dafa doy waar waaw man nag nit laa boo xam damaa gëm yàlla gëm yàlla mooy gën a boo ma ooyee ni ma kaay tournel ma suba boo ma ooyee ni ma bàyyi ko ma xam ne du sama wërsëg nga bàyyi ko yaa ngay bàyyam parce que du sama wërsëg li nekk sama wërsëg maanaam tey boo yoroon martu di ma xaañ pour ma jeex tant que am na lu ma dese ci àdduna bi dama koy jël boo doo ko dem da ngay taxaw mais am na ñoo xamante ni ñoom maanaam milieu bi dañ ci war a génn parce que du seen bagage parce que milieu bi bu fekkee téye laa nga yee doomu aadama yi après amoo xol bu baax waroo cee bokk waroo cee bokk non yaa xam réalisateur nga yaa xam caméraman nga yaa xam loo mën a doon boo nekkee ci biir milieu bi muy milieu artistique nga xamante ni day def comédie wala lu mu mën a doon mu ciy génn pour bégal jaam yàlla yow xol bi ñooñu am amoo ko génnal ci affaire bi bokkoo ci diñ naan kuy digle càngaay day fekk nga set mais bu fekkee ni ki nga xamante ni tey moom la ñu wóolu jox ko xaalis ni ko defaral mu defar nga téye li nga defar yow wéroo de passage saay dellool tonton Tafa ay affaire am kii bu bàyyee dootuñ seetaan de non koy delloo dootuñ seetaan non man moom wax dëgg yàlla ku baax maag sama gars yi ay ñoom seex ak dootuñ seetaan dara barke Cheikhou Tidiane tonton Tafa tax ñuy seetaan de semaine bi yëpp loolu laa wax sama waa kër li leen damay bàyyi boo gëg non bul bàyyi non boo bàyyi affaire yi dootul neex ci ñun non am na ñu neen ñoo xamante ni man li nga xamante ni xam man bëgguma def lu ñaaw mais am ñoo xamante ni man tey li ma dal nii ñoom bu leen daloon dañuy def leneen dëgg la mais man am na lu ma rus a def nit mën ngaa lekk sama milliard ma bàyyi la mais milliard jàmbur doo ko lekk nekk jàmm de da nga koy génne par la force da nga koy génnee par la force la quoi moo ngoog donc loo gis ci àdduna rek am na ay moment de haut am na ay moment de bas fi ma toog ni moom wax dëgg yàlla ton xel bi ci loolu la nekk nii bàyyi affaire yi doo bàyyi bilaay doo bàyyi bu bàyyee téléspectateurs yi ñëpp a ngi seetaan tonton Tafa bàyyee commencé naa ni jaay booy garab doon regroupé di def manifestation dañuy regroupé wu def indiwaat tonton Tafa ne ko bàyyi loxati ko këram teg ko kanamu caméra yi ne ko da ngay jouer force mooy noonu donc tonton Tafa après tout ça bon moment nga laa xam ne boo xam ne boo koy fàttoog di nga ne jour bi maanaam sama yaram daw na ci affaire yi ba sama sidé ko yaram yi di taxaw ba fi mu toll nii moom wax dëgg maanaam te daal sentiroon nga ne mbégte ci li ngay def. waaw damaa gaaw a jooy nag mais dinaa góorgóorlu ba li may wax nii du ma ci jooy du waaw parce que xam naa ni ku seetaan sama interview rek boo ko seetaanee ci biir da nga naan léegi mu jooy tey dinaa góorgóorlu. bon li may gën a neex. mooy jour yi nga xamante ni damay dem ci hôpital yi jour yi nga xamante ni damay dem ci prison yi di fekk ñi nga xamante ni ñoo fa nekk nga xamante ni ñoom. dañ lay gis nii rek ci télé bi nekk ci ay situation surtout boo feebaree
nga tëdd ci lalu hôpital ay weer ngay gis kenn ci télé mosoo gis soo ko gisee réaction boobu muy def noonu. dafa am lu bëri lu muy def ci nit ki waaw. da ngay dem ci kii maison d'arrêt yi. jigéen ñi du ñu am possibilité wala góor ñi du ñu am possibilité daw song la. mais da ngay gis seen kanam ni kii bëgg naa daw song kii rek nga sa reste que mu def ko nii benn yoon rek. mbégte boobu noonu moom da koy neex quoi. voilà. donc moment yooyu man moom sur ce fait daf naan métier bu noble la sincèrement parler parce que moo ngi koy wax nit dina nekk ci tolof wallaay caabi féetee la gannaaw la ñuy wax xaw ma waaw nga nekk ci ay tolof yu métti doo gis kenn parce que sama papa bés nee na ma ñaar yi nii boo ci nekkee nit yow dootoo mënal dara sa bopp nit ñi lay mënal maanaam boo deewee boo feebaree ak boo nekkee kaso donc ñaar yooyu nit ki mënatul dara boppam jaaxle nekk ci lëndëm gudul ba set nga fexe ba jox ko le sourire mu reetaanaat def naa ne tuyaaba googu rek doy na bépp mérite bu nekk ci ginnaaw donc man moom personnellement pour loolu xam naa dama koy tiireel chapeau ne ko jërëjëf de la part de tous les Sénégalais ndax loolu du ñëpp ñoo ko mën du ñëpp ñoo ko mën donc xam naa ne sama dernière question laa def question bu mujj bi ma def mooy tonton Tafa tey jii bu amee benn conseil booy jox ku bëgg a dugg ci milieu bi ban question nga koy jox ban conseil nga koy jox ci mu def nànk ndax mu bañ a yàq carrière am ak ban conseil nga ko mën a jox pour carrière am mën a décoller ba faw te dootul taxaw. waaw bi may jiitu mooy ñi nga xamante ne noo bëgg a dugg ci milieu bi. nañu jiital xam-xam bañ a jiital succès. jiital succès bañ a jiital xaalis. parce que benn boo jiitalee succès doo am xam-xam. boo jiitalee xaalis. bu dee jigéen la. toiture yi ci réew mi yëpp di nga ko xamee te doo am xaalis après sa der yàqu. dëgg la bu dee góor di nga dugg ci loo xamante ni bëggoo fi dugg parce que comme ni ñu koy waxee Sénégal du ñun rek ñoo fi nekk. am ñoo xam ne benn tonton Tafa jaaxal na leen ma nga xamante ni bëgg nañ koo woo ci li nekk. pour corrompre ko jox ko benn 4-4 nangam sangam pour mu nekk stable pour mën a attirer ñeneen ñi nekk ci ginnaawam. pour ñu xam ni affaire bi noonu la du noonu. affaire bi il faut nga am xam-xam nekk nit ba pare doo ko def sa bopp artiste. boo defee sa bopp artiste def sa bopp nit ba pare nekk artiste di nga moytu lu bëree bëri. mais boo jiitalee succès bu dee góor di nga dugg ci loo bëggul dugg. bu dee jigéen gars yi dinañ la yóbbu ci appartement yi di nga sonn de di nga siiw mais balaa ngay siiw boo toogee seetaan télé benn épisode jàll mu leen épisode balaa nga koy joué am na foo jaar. boo xoolee affaire bi bu génnee da ngay sëgg doo ko seetaan da ngay sëgg. siiw du jaami borom. waaye te jigéen dafa war a am doom suba. dëgg la xam nga lu gën a bon nga def benn affaire boo xamante ci télé bi wala ci internet bi suba sa doom bëgg fi nekk député gars yi vaar la. indil sa yaay ay image wala sa papa. wallaahi te ci milieu bi nga nekk nii lu nekk mi ngi fi ñun suñu milieu bi moo graw sa mafia yi nekk Italie lu nekk mi ngi fi. waaw loo bëgg a dégg rek mi ngi fi. donc nag ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ñi leen di yor pour wax leen ni kaay ma siiwal la mënuñu siiwal kenn yàlla mooy siiwalaatee. wallaahi ñi leen di wax ni kaay ma dugal la ci benn projet parce que nangam dañoo bëgg lu la neex ak bëgg am ci yow dara. mais man tey dama ñàkkuma kersa de. mais nit daf may woo ni ma doon Tafa dama bëgg a tourner man la ndax mos nga jàng aar bi nga ni déedéet man la léegi ma tourne boo ñëwee ma war a tournage loo fay def nga ni non c'est que dama bëgg a génn ma ne demal jàngi métier bi ñun dañoo jàng métier bi après ñu woo benn sawaay rek ñëw ni ko kaay mu dugg ci affaire bi ñu war a tourner benn 1 heure de temps après nga tardé ñuy tourner benn 2 heures de temps du noonu. mais nag bari na fi jamono jii de. waaw mais dañoo waxul gars yi dëgg nag. bari na fi mais ma wax la benn affaire. li gars yi moom nga xamante ne ñemewuñ ko wax. man ñeme naa koo wax. mooy di ne bu dee jigéen nit woo la ci projet am na lu mu bëgg ci yow. boo ko nangoo après yee ñaar ngeen sombi bi rek nga génn après soo génnee yaa xam bu dee góor boo dofee gars yi dugal la ci rôle yoo xam bëggoo ko def après soo génnee suba buñ ko génnee fekk nga am succès tey mën a génn affaire bu ndaw mu toj Sénégal mais est-ce que succès bi dina yàgg. nekk fi moo gën rek nga am benn temps boo xam da ngay am succès après mu jeex succès du dara. te gars yi bu ñu amee succès nan wàcc seen mbagg yi. am ni gënuñu kenn. maaseeg nit ñi. waaye da ngay am benn succès bu tuuti rek ñi nga doon romb di leen nuyu sax dootoo leen nuyu. wallaahi ñi la doon woo téléphone doo leen jël man nii am na ay artistes yoo xam ne su ma leen woo téléphone duñ jël mais anyway ñoo xam. man ku ma woo jël la te gënuñu maa siiw. affaire bi du télé bi affaire bi ci plateau bi la. dañuy dem jàngi affaire art pour suba buñ la soxlaa ci yenn plateau yi nga mën fa représenter sa bopp. mais da nga gis koo xam ne dafa am succès ba fu mu romb nit ñi topp ko. mais tey boo ko woon fii ni ko kaay defoon fi benn prestation du ko def parce que xamu ko. kon métier bi dañ koy jàng affaire bi du foo. affaire bi métier la.
loolu loo gis ak ci àdduna jàng ko. sàcc sax métier la sàcc. da ciy am solo bu baax a baax moo nga sàcc sax te lépp looy def moom gëm ko. xam naa ne sunu borom daal di la ci taxaw bu baax a baax donc tonton Tafa. mu lay bàyyi nga daal di tàggatoo. waaw maa ngi sant yàlla di leen gërëm ci invitation bi. parce que bon soxna si nga xamante ne moom invité ci oto lan tase. xaw ma ko mais bi mu ne ma seenu Kara la. Kara suñu kóllëre la bu yàgg. donc bu ñu nekkee ci ay situation ni tey situation bu grave fi ma toog di waxee yow ni artistiquement laa ko téye. mais su nekkee man Moustapha rek. li nekk ci man mënu ma ko téye. du dëgg parce que tooñ baaxul. donc ñu ngi koy jaajëfal ci liggéey boobu muy def di encourager Kara parce que c'est pas évident bi muy doog commencé ñëw nañ fi. amul sax table bu baax. tey boo fi ñëwee fekk li télé am ko nga xam ne liggéey rek mu am doole. dëgg la donc kon ñu ngi gërëm Sénégal yëpp. ñaan yàlla ñu tawat yàlla suturaal leen wéral leen. ñu nekk ci kaso bi comme ni ñu ko waxee. yàlla fëgg seen bopp ñu génn. di wax nag gars yi nañ dem jàngi métier bi. moo gën te bàyyi caaxaan. waaw parce que man instant yi am naa sax beneen liggéey maa ngi jaay garabu góor yi nii. góor bu tudd góor Saalum laay jaay. góor Saalum affaire yi comme doxul kay. garab la tonton Tafa góor Saalum garab bu baax la. garab la boo xamante ne lu muy faj moom. non pour gars yi nga xam bu duggee ci lal ñu dàq leen. waaw mu la ko joxee ni góor Saalum. xam naa nag ma ci daal di peesal ma yóbbul maajoor ak seex. champion ngay doon yooyu waaw nga peesal ma yóbbul ci sama gars yi. moom laay jaay affaire yi doxul da ngay tourné loo gars yi ñu lay dawloo duñ la fay. te da nga war a dund yor sa njaboot. lu dëgg ñoom nag ñu tëdd nekk ci jàmm nag à l'aise nekk ci hôtel yi di fa rek. yow mi nekk artiste bi nga xam ne mooy tax loolu dox. après duñ la fay sa xaalis. duñ la fay dañu wax waa Sodav ñu dimbali ñu ngir yàlla. suñu carte mais am de passage am ngeen ay kuréel yu fi nekk pour loolu. waaye Sodav moo fi nekk te kenn mësuñoo fay dara. dañ ñu fay bu fekkee ñoom mën ñu ko lijjanti ñu bàyyi man ma gérer ko barki salaatul faatiha mën naa ko gérer. juste de day dóor marto bi ci non mën naa ko gérer loolu yomb na. mais xam nga bu fekkee kuréel bi nga nekk dafa mag. dafa am fooy jaar dafa am ñooy déglu rek. dëgg la mais tey da nga yor sa carte ñaataat. korité jotee ñun la kaa ñu bindal aide pour ñu defal dimbali la te sa œuvre nekk fa bu fekkee gouvernement moo ko yor ministre bi fi nekk ministre de la culture nga xam ne artistes yi fi nekk nii Sodav mosu leen fay juróom-ñaari dërëm. man boog man kenn mosuma fay. te maa ngi sama carte ñeneen ak ñeneen ñu ngi seen ay carte pour lan loolu. tey ci dañu war a fay bu fekkee dañ lay fay nga jëne ko kenn waali bër suukar sa yëf la. voilà situation artistique mais xaalis yaa ngi dugg fon lan ko def. dañu fay nit ñi ku am carte kay ku am carte d'identité nationale lan nga sénégalais. ku am carte Sodav kay te reconnu par l'état lan la ñuy xaar. c'est sûr ñu bëgg ñu génn di marché ñun ay artistes lañu ay ndaanaan lañ duñ def loolu. waaw ndaanaan Kuli Fadi moom la ñu dalaloon tey jii suñu plateau mu ñëw tojol ñu ko jaaral nañ ci football bi jaaral nañ ci carrément ndax tonton Tafa tey yéem na ma mais bon li gën a am solo xam naa ne ci li mu wax yëpp ci man bokk mooy le fait que ndimbal bi ñuy jox ñi nga xam ne ñoo ngi nekk hôpital yi prison yi te loolu xam naa ne képp ku ko dégg te yow sa xel di dem ci ñooñu des fois loo ci mën rek pour teg leen loxo ñoom wala gën leen cee jàppale rek bu sañoo nga def ko ndax seeni moyen bopp la ñuy doxee donc c'était Ahmed ci seen beneen rubrique sama carrière ñu daal di dalal ndaanaan beneen ndaanaan ci biir ndaanaan